situation actuelle mën nañu jamono bi ñu toll nii fii ci biir réew mi benn poñ la gannaaw nag torture yi nga xam ne rek ñi ngi koy nemmiko ci ñi nga xam ne rek ñi ngi leen di jàpp ñu ay jeunes yu nga xam ne rek mën nañ ne ñi ngi woon ci terrain bi di xeex li nga xam ne rek moom mooy seen àq ak seen yelleef mën nañ see lim nag ko ci mel ne Pape Abdoulaye Touré rawatina nag ñenn ci ay àndandooram yi nga xam ne rek mën nañ ne dañ leen a daal di mettital bu baax a baax a baax a baax te li ko waral nag du lenn lu dul jaay doole gu nga xam ne rek nguur mi ngi koy jaay doole ñii di ab peuple ci jamono bi ñu toll nag mën nañu résistance nekk li nga xam ne rek moom la ndaw ñi daal di woote ni ki tey sax ñu daal di war a amal nag ay dox yu baree bari fii ci biir réew mi ku nekk nag ak fa nga nekk rek ci région yi loolee kat mën nañu buñ si dollee ak li nga xam ne moom moo xew ni ki démb jamono bi ñu toll nii dañuy remarquer que ne kat ñi nga xam ne rek ñoom ñooy takk der yi daal di nañuy sonn bu baax a baax a baax ba ci ay xibaar sax mën nañ ne liñ yoroon ci ay ngàndaay rawatina sax lii di ay lacrymogène rek daal di nay jot a jeex ba fi mu toll nii ñoom liñ bëgg du lenn lu du rek daal di wéer li nga xam ne rek moom mooy seeni ngàndaay fa seeni nag daal di woote lii di jàmm seen digganteek ñi nga xam ne rek ñoom ñooy xale yi wante kat lii coow li tey coow li moom mooy ne kat problème bi jeexagul ndaxte décision biñ jëloon pour arrêter Ousmane Sonko mën nañu ba tey delloo guñ si gannaaw kon nag à tout moment mën nañoo daal di arrêté ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko loolee kat moom la xale yi di bañ tax nag gëmaguñu ne takk der yi wàccee nañ lii di seen ngàndaay tax rek ñu daal di dellu gannaaw xibaar boobee di xibaar bu nga xam ne rek dikkoon nañ pour yeggee leen ko ci seen chaîne YouTube bi IYAT TV ngeen wéy di abonné ngeen connecté ñu indil leen yéen